ñëwaat nañ ci deuxième épisode bi yéen a ngi koy seetaan ba tey. Bu fekkee ay problème la li nga xamante ni ay problème yoo xamante ni infection la boo xamante ni da leen di metti genre yooyu yu mel ni ay loxo yu metti wala ay tànk yi genre problème infection yooyu yoo xamante ni dafa am problème, da ngeen di jël warga bi ngeen baxal ko, bu leen si def suukar ngeen naan ko li nga xamante ni muy ñaari yoon ci bés bi ngeen gis infection bi delluwaat palaasam si bu gën a gaaw. Parce que warga bi bu ngeen ko utiliser du ngeen si def suukar moo koy dindi si li mu gën a gaaw. Parce que fu mu nekk doon nañ ko wax li nga xamante ni mooy force bi nga xamante ni moom la ataaya bi di def. Ñëwoon nañ ci vidéo bi nga xamante ni moo nekk ci suuf, mais vidéo bi moo leen ni wan li nga xamante ni mooy infection bi. Bu fekkee da ngeen bëgg a dindi infection yi nga xam ne moom ngeen gis, da ngeen ni baxal warga bi kese noonu, bu leen si def suukar ngeen naan ko, di ngeen gis affaire bi deñ si gaaw gaaw gaaw. Merci.